gi yegsi na te moo di ngeen gi weeru shahru ramadan weer wi yàlla màggal ba tax mu wàcce ci alquran ak bari ay ngëneel ci guddi yeeg bëccëg gi shahru ramadan shahrun mubarakun shahru siyami shahru ramadan loo ci jëf borom bi ful ko fay la ngir ga ramadan Sudu, bees ngeen. cukup deh. Dëgg ba. Waaye gis nga. yaa ngi ko. Lépp jàmm. am naa la. Ah waaw mais jo. Est-ce que waay doxal. waaw mais ñëw naa de. am nañ gan de. gisoo. Waay. Booy doxee dama jigéen. waaye gisoo noonu la demee nag. tey moom damay def le tout pour dugg. mooy mooy loolu yoon. démb laa bëggoon a ñëw si. Maa war a ñëw. mooy loolu noonu. War a ñëw yomb loolu nag ana mbaxali. ren du yomb de. mbaxali bëccëg yi. Si. ak sembe rek yëpp iri xale yi fii ci biir. Yow yow yow. yëpp yaa ma gën a xam. ak xale yu neexee ah fii ci koñ bi. Ii booy yow si boo daka la de. moo ren dañuy sembe rek lépp ren. ren du ma maye dara. Ba xamal maa leen de. toogal sama bopp ak lépp. Ii wuy ma. Yooyu yëpp teg ko ci suuf. pour lan. Grand bi ñëw na. grand bi lu mu fi def. Waaye yow grand bi dafa wóor si ko ma jabar jee ko woo ko ma doomam bi. moom dafi daan woote. En tout cas daal grand bi ñëw na. Te nag indaale ay tap toxu yu saf tap. Alxadar gu métti la indaale ci kër gi. waaw yow wax nga lu garaaw de. Grand bi tàng lu garaaw a garaaw. lu doo comprendre sax. man découragé wu naa. Non bul découragé wu nag. non xam nga nu ñuy def man mënumaa woor a grand bi quoi parce que dafa bari wax te man moom du ma woor. Grand doon woor a woor ma yem fële ma jógee. bala maa gis ma jug ndànk delluwaat. Non non loolu doo ko def. bala mais ma jug léegi bala maa gis ma delluwaat. mais xoolal muy ma danañ ko gérer. nuñ koy gérer Pour- man koo mën a gérer kooku ay waxam ju bari rek mënu ko yow gérer. déglu ma rek yow xoolal bul inquiété wu. Grand bi dinaa ko gérer xam nga danañ ko gérer. ñëw nga ba pare xoolal wuy ma. bul xalaat xalaatoo kaana. bul xalaat. kaana laa moom. waaw mais jeex na dañ ko kaana doomu daal. kaana moom du xalaat. dugal ci biir ma yóbbul la bagage nga nuyu yàlla gan. kër gi moom yaakaar naa ne la fi daan xew moom li ma daan dégg ni mu ne la fi xew ren ji du fi amee de incha allahu rabbi jubal la. xool jàmbur waaw na nga def yaa ngi jàmm. dama dépassé yow loo sol nii ah yére xamal en tant que weeru koor nga ne da ngay sol ay tubay ah kañ nga bañ li kañ laa ko bañ ci weeru koor gi. ak weeru waaw lépp lu nga xam da nga ko daan def avant koor gi wenn weer la wenn weer at yi bari na wenn weer wi la ci yàlla tànn nañ ko sellal ba mu jàll ci jàmm. li nga sol mooy lan bis na ni tey moom lii bul ko solal na ngay sol lu yiw ci weeru koor gi ba koor gi jeex ak jàmm. tàmbalee incha allah tàmbalee amul tàmbalee da sa nga tàng mbàq bi nga amul nekk tàng mbaax ah waaye dama dépassé ma wax ju bari ji laa mën wax ju bari ji xanaa tey nga ko mënul dimbale ma ko ah ñëwati na nga commencé tàng mbàq bi nga nekk déedéet lii ngay sol laax bëgguma ko te bis na ki tey del sol leneen lu yiwee waaw. koor xoolal gi yàlla na yéex a ñëw lii Mia yow looy yóbbu li kaay nii te gis nga man heure moo jox ngay nelaw ba heure bi foo ko teg ah lu xew mooy waxe lan gis nga bis na ki tey heure bi doo ko yeewoo da ngay teel a yeew di jàppale kii ci waañ togguma de buy togg da nga koy toggale togguma de Nanga sa mënoo ñëw. defi bu ñu bu aj bu ndogu tegoo nga ndogu ni sa morom yi def da nga koy def del teel a yeewu su demee marché ñëw ci waañ bi nga di ko jàppale nga ko war a wax moo yàgg mënoo fee nekk buñ tegee ndogu li ngay ndogu normal parce dégg que nga sama kër mag laa nekk bu xëdd jotee nga xëdd lu fi lekk buñ fi teg nga lekk ko di dem ci douche bii ba pare ne doo jàppale kii ci waañ waaw déggal lu ma la wax nag togguma de balaa yem ak yow toggo ñii waaw seen togg loolu àgguñ ca Ñii seen da nga toggam toggo loolu àgguñ ci dépassé ma dem ma am fàtteel wax da nga dem tëjoo lii nag mooy waxe la ci koor la nekk 2000 francs waaye bu koor gi ñëwee nag ci koor la nekk dañuy yaxanal yaxalal kan moo fi joxe dépense 2000 waaw 2000 da nga ko xeeb bu ma ko de léegi doo ko téye dem ci daa matul li marché may bi jënd matul li may jënd laalu ma 2000 teel te da nga koy sànni ab xaalis kenn du ko sànni nga for ko tàng mbàq bi yëpp ay 2000 nga joxe junni moom mënu ma koo joxe ndax fi mu toll nii damaa jógee fii pour woor si tey liggéey bi demeewul noonu liggéeyatuma dama koo puus li ma la jox dee ci jàpp la fa joxe rek waaw moom ngay wax baax na en tout cas jox faral jox ma te kaani gi nga wàññi ko junni bi daa mel ndax bu bëgg a dellu si bu dellu si waatee bu ma ko faree du ma la ko joxaat teel loolu laaj waaw kaani gi dee ko wàññi loolu togg mu daw biiri nii